ab taxawaaye ngoog boo xam ni bëggoon naa ñun ñépp ñu bàyyi ko xel bëggoon naa kenn ku nekk ci ñun jël taxawaay bi càmbaral ko boppam ci digganteem ak borom bi tabaraka wa taala taxawaay bi mi ngi amoon ci jamono yu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu maanaam jamono bi nga xam ne Umar ibn al-Khattab moo nekkoon amirul mu'minin jiite jullit ñi ñépp ca jamonoom ca la taxawaay bii amoon ma bëggoon ku nekk bàyyi ko xel te déglu ko bu baax càmbar ko digganteem ak boromam tabaraka wa taala waaye nag mbir mi ma nga dale woon ca jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala daf ko xamaloon ñi doonoon ay naafeq ca jamono yàlla xamal ko ne ko ñii ñépp ay naafeq lañ ñii la ma xamal la ko yow rasulullah naafeq mooy ki nga xam ni day fësal ak gëm yàlla fësal ak ragal yàlla ci kanamu nit ñi waaye nag su wéetee def lu ko neex su wéetee weddi yàlla waaye ci kanamu nit ñi day wane ak gëm yàlla wane ak ragal yàlla kii mooy ab naafeq yàlla nag wax na ci ñoom ay xuppe yu bari lool yàlla xamal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñan ñoo nekkoon naafeq ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo saxaaba bu ñuy wax Xuzayfata ibnul Yamaan ni ko nag liste bii ma lay jox mooy liste naafeq yi borom bi tabaraka wa taala xamal na ma ñan ñooy naafeq yi du jaadu nag ma xamal ko ñépp ndax ñépp waruñ koo xam waaye nag yow Xuzayfa dama lay dénk liste bi nga gardeel ma ko téyel ma ko Xuzayfa garde loolu ci secret denc ko nu dem ba jamono yu Umar ibn al-Khattab yal na ko yàlla gërëm moo Xuzayfa yépp yal na leen yàlla gërëm Umar ci njàmbarteem giñ ko xam jàmbaar lool ci lislaam dëggu lool ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala maandu lool ci lépp luñ ko dénkoon doonoon ku ragal yàlla lool doonoon ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ànd ak lii lépp nag Umar ibn al-Khattab benn bés ci jàkka ja mu dem ci Xuzayfa mooma nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko dénkoon liste naafiq yi Umar ni ko Xuzayfa man dama bëggoon nga wax ma liste booba yonent bi alayhi salaatu wassalaam joxoon la muy liste naafiq yi dama bëggoon nga wax ma ndax man ci laa bokk wala déet mbokkum jullit bi xoolal Umar ibn al-Khattab ci ragal yàlla ci maandu ci jàmbaar lool ci am fit ngir fësal dëgg ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam di am tiitaange ndax bokk na ci liste naafiq yi wala déet ma ne taxawaay bii laa bëgg ku nekk càmbaral ko boppam waaw ndax ñun àggoon nañu Umar ibn al-Khattab fa mu àgg ci ragal yàlla dañ naan déedéet ndax àggoon nañ Umar ibn al-Khattab fa mu àggoon ci maandu dañ naan déedéet ndax àggoon nañ fa Umar ibn al-Khattab àggoon ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan déedéet ndax àggoon nañ fa mu àggoon ci ñeme ci am fit ci fësal dëgg dañ naan déedéet ànd ak loolu yépp nag ñun ci suñu bopp da nga ciy gis koo xam ni xelam day dal lool ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala léegoo rek nga gis koo xam ni du wax sax boppam waaye moom day jàpp ni jëfam yépp yàlla nangu na ko ba moom ci boppam ku ko gis sax dem aljanna nga gis koo xam ni waxutul boppam jëfam yàlla nangu na ko lay wax waaye danaan man ci sama bopp ku ma xam dem aljanna wala ku ma bëgg dem aljanna ma bëggoon nag ku nekk bàyyi xel ci digganteem ak borom bi tabaraka wa taala ku nekk yaa gën a xam sa bopp Umar ibn al-Khattab ci ragal yàlla ci maandu ci amoon fit ci fësal dëgg di am tiitaange ndax bokk na ci liste naafiq yi wala déet allahu akbar waaye nag Xuzayfa ni ko déedéet bokkoo ci waaye nag
dootuma ci waxatee kenn lii la ko Xusayfa tontu yal na leen yàlla gërëm. mbokkum jullit gis nga saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekkoon ñu bëggoon yàlla yàlla bëgg leen waaye nag ñu ragaloon yàlla lool doon tiit saa su nekk seen diggante ak seen borom ba loolu moo leen doon puus ci ñuy gën di jaamu yàlla te loolu dañ koo war a def exemple ñun ci suñu diggante ak suñu borom. dal xel gi ëpp na lool sàggan gi ëpp na lool caaxaan gi bari na lool nañu delluwaat xool li saxaaba yi doon dund ñu jëm ko dund. yàlla dafa wax ni wa yaxirruuna lil adqaani yabkuun wa yaziidahum xushuu'a. nee na gis nga saxaaba yii nga xam ne dañuy sujjóot di jaamu yàlla bu leen yonent bi doon waar ci alquraanul karim da ngay gis ñuy daanu di jooy ngir lan ngir li yàlla dige ci alquraanul karim ci xéewal ëllëg yawmal qiyaam ak li yàlla xuppe ci mbugal ëllëg yawmal qiyaam ñu ragal yàlla lool di jooy di mettit di ndaqam waaye loolu yépp nag mu yokk leen ak ragal yàlla yokku leen ak jaamu yàlla yokku leen ak bëgg yàlla. waaw ñun ñii nag léegoo-léeg ñu dégg ay wax sunu xel dal lool ba tere ñoo jaamu yàlla ànd ak loolu ñuy naxante ci sunu biir di lekkante sunuy alal ci lu dul dëgg ànd ak loolu fësal lu xaraam li bari lool ci internet bi yàqante der bi bari lool ci internet bi. mbokkum jullit xoolal Usmaan ibnu Affaan doonoon saxaaba ci saxaaba rasulullah radiyallahu anhu. Usmaan benn bés da doon dugg ci nekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi wàcce ay sëram ba muur yaramam yépp. sunu yaay Aïcha yal na ko yàlla gërëm ni ko waaw yow yonent bi lu tax ngay wàcce sa yére yi bi Usmaan duggee. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko alla astaxyi min rajulin yastaxyi minhu almalaika. mu ni ko waaw ndax man duma am kersa ci waajoo xam ni malaaka yi sax dañ koo rus. xadis la boo xam ni Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. maanaam li ma la ci mën a dégg li ma la bëgg nga dégg ko ci mooy kon Usmaan même malaaka yi ci boppam dañ koo rusoon lool ci jaamu yàllaam ci ragal yàllaam ci bëgg yàllaam. waaye Usmaan lu muy wax Usmaan mu ni wadittu anni ida muttu la ubaasu. man de bëggoon naa suma faatoo du ma dekkiwaat. lu tax tiit ndax boromam dina ko jéggal am déedéet. tiit ndax borom bi dina ko nangul wala déedéet. tiit ndax deful njaaxu nga ko mën a tàbbal sawara ëllëg wala déet. ànd ak loolu Umar ibn al-Khattab mii ma la doon wax sànq doon wax ni yaa laytani maa ariftu alxayaat yaa laytani maa tawallaytu xilaafata rasulillah yaa layta ummi lam talit nii. muy wax ni ay waay neexoon man ma bañ a xam ak dund neexoon ma bañ a jël xilaaf ak rasulullah neexoon sama yaay bañ maa jur tey. lu tax mu wax ko ngir ragal borom bi tabaraka wa taala ëllëg mu mbugal ko ngir ragal ndaxam amul ay bàkkaar yu ko mën a tàbbal sawar wala déet. luy lépp nag moo leen doon yokk ak jaamu yàlla doon leen yokk ak ragal yàlla doon leen yokk ak tawxiid. xoolal Abu Ubayda nga xam ni yàlla tagg na ko ci alquranul karim lan la doon wax moom it mu ni wadittu anni kuntu kabshan fa dabaxani ahli fa akalu laxmi wa xasaw maraqi. Abu Ubayda mii yàlla tagg ci alquranul karim mu ni man de bëggoon naa nekk benn xar samay mbokk rendi ma lekk samaw yàpp naan samaw ñeex ma jeex. ñu ne ko lu tax mu ni ragal samay bàkkaar yu bari ëllëg yawmal qiyaam ragal ni samay jëf yàlla du ko nangu ëllëg yawmal qiyaam. ma bëggoon nag ñun ñépp ñu bàyyi xel ñii di saxaabay rasulullah yàlla bëggoon leen yonent bi bëgg leen waaye ñuy tiit seen diggante ak seen borom ndax seen jëf daañ ko nangu wala déet. kon ñun war nañu góorgóorluwaat bu baax dal xel gi ëpp na lool nañu ko wàññi. li gën a wóor mooy jaamu ji borom bi tabaraka wa taala tënku ci alquran ak sunna
tënku ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala fexe lépp lu yàlla tere ma moytu ko daw ko fexe lépp lu rasulullahi tere ma moytu ko daw ko waaye xool fan la yonent bi alayhi salatu wasalaam tegoon tànkam ma fas yéene faa teg sama tànk ba faw fépp fu yonent bi ni bu fa kenn teg tànkam ma bañ faa teg sama tànk ba faw